ayca jërë ngeen jëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay jataay bi nag yaakaar naa ne tey bu ko réew mi gisee dinañ kontaan lool parce que kii ñu toogal mooy Comy ñi naa koy Alaaji Kebe ñi naa koy làmbaloo tey nag yaakaar naa ne jëmm ji nga xamante bi ni macha allah bari na ay fans lool ci réew mi ak ci bitim réew particulièrement tout le monde gars yi dañ koy suivre bëgg ko lool tey nag làmbaloo nga doxantu si c'est la première fois nga ñëw ba nga dalee di wax ci Balla Gaye ba tey nga toog ak moom ngeen war a waxtaan ginnaaw combat bi mu jógee suñu borom may ko ay defal ko ndog-ndog ci biir combat bi nag mu ànd ceeg jaamu yàlla bu baax a baax depuis loolu nit ñi ngi ñëw fii ci këram di ko seet si tey nag yaakaar naa ne yow yaa mujjee ñëw rendre visite dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi laa nga sa champion ngeen waxtaan nag bu baax a baax làmbaloo. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier. waaw di nuyu ñëpp di masawu ñëpp di ziar ñëpp di yàqu ñaan si ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaanal képp ku seetaan vidéo bi rek nga yokk ñu ñaan. yàlla musal ñu si cet saytaane. làmmeñ ak lépp. ñu xam ne li foo ak ree la. nit lii la supporter di jëriñ. nii la mbër mi di jëriñ. supporter bi day reyante ba exil boppam. mbër mi ak a yër ko. ñu waxtaan saafoo. parce que tey jii li ma yëg sama xol. bu dee bëgg laa mbër kon kenn ku ne boo bëggee mbër ni ngay yëg si sa bopp nga dem ba gis mbër ma la ngay yëg naa ko. te fan si mooy woo dafa bëri. ñoom ñoo ma yebal sax ba ma essi presque te ñëpp rêvé woon nañ pour nga toog ak Balla Gaye làmbaloo kañ ngay toog ak Balla Gaye. tey yàlla lii la ko yombale Balla nag jafewul a toogal. ndax chaque jour du bàyyi kenn. jom ji bari na yëg ji bari na yitte yi bari na. bari na ñu ngay wax nii de. mais man mi xuloog moom. wala gën a xam ne ni kii girmi la. macha allah. borom jom piire ngi nii. koo xamante ni du geestu. du onk. parce que nag bu leen ne làmbaloog lu mu la wax dëgg la. ba pare ma lay wax nga teg ko marine. du jige ko moo tax ma wax ko parce que man du ma waxee poos du ma waxee xaalis. du ma topp si mbër du ma jongoro. mais nit da nga koy fekk naw ko. Balla bi ma ko xamee géejawaay daa nekk ay kër goo xamante ni daa dend ak ñoom. maa ko sañ a siif wax ko de. mais gis nga jam na ba defal leen fa teraanga te waa kër gaa ngi sa biir kër ga te mosu ñoo xam ne sa waay moo def loolu. mu dem ba ñëwaat sama nopp. tey nit demoon na ba am ak problème ak jëkkëram ak kii faral kii. Balla jaayante woon na ba dem ba seeti ñooñu defal leen teraanga. fii ay jamono. te damay dégg chaque jour boo génnee xale sama mbër nga koy sànni. soo génnee xale sama mbër nga koy sànni. moo gisee may leeral loolu yëpp. mooy bëgg gaa yëpp xam ni Balla borom xol bu rafet la. nit ku yaatu la nit ku nangooy uuf ay rakam nit dina am ba pare bàyyi ay rakam. mais nit dina am ba pare uuf ay rakam. Balla ñëwagoo këram yi ma ñëw yëpp bii mooy deuxième ku dee yaag sa bàmmeel. ñëwoo këram te fekkoo fa mbokkam. macha allah te nit mbokkam. te nit ku la gën a fonke mbokkam ku la yabu jàpp ko. looloo tax ma jàpp ko di ko supporté di xam ne fan si yëpp. xool leen Balla bi ak Balla bi ngeen xamoon. man damaa gis. waaw xool leen rek. waaw léegi si dit bi nag. waaw xool leen rek. waaw ne lépp nag dañ koy tegaat rek si cadre sport. parce que tamit Balla moom jàng na si. ñun jàng nañ si. mais ñun tamit tegaat nañ lépp si cadre sport kii mooy borom jom. ndax kii ñi ko teree ñëpp ni ko doo bëri. mais moom girmeem te passé na li ñu wax sax ne daa feebar moom. koo xamante ni biir këram bu sojoon du ko nu ngoo wax kenn ne leen daa am feebar. kooku nu nga naa feebar ne champion yi duñ ko yëg. kooku jom a koy joxe. mais Balla moo la gënoon a xam ne feebaroon na mais nit dina am njom goo xamante ni day am ngir mi goo xamante ni du wax nit damaa feebar. genre nit yooyu la moo waral fan si yëpp nag ñu ngi leen di jégalu di leen ñaanal tawféex na ñëpp ñaan. sunu Balla boobu. yàlla na gën a ñëw. mais xool leen Balla bi ak Balla boobu. champion naa de. ayca Omar am naa mbégte ak contentement tey nag nga dalal sa waay balaa ngay wax aussi tamit ñu lay féliciter di lay remercier bu baax parce que gis nañ saa bu fi sa nit ñëwee ni nga koy accueillir te yaakaar naa ne macha allah am bayre ba pare am koppar am leneen ak leneen pour nga yëg nit day jafe loolu népp ci bindu doomu aadama lay doon tey nag ñu ànd fi ñëw man ak Lambalogue ak Aliou mais nga xamante bi nii tamit Ramdan Couture sa supporter la aussi tamit di sama téer mboolem yëre olof bu ma sol moo ma koy ñawal tey ñu ñëw seet si la ceddo bi nag moo ngi nii Serigne Ndour sa waa ji Omar maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. waaw Modou maa ngi lay nuyu ginnaaw ba ñu sant bu baax di li Sëriñ Tuubaa sallallahu alayhi wa sallam sant ñaari waajur sant supporter ak képp ku nga xamante ne mooy supporteru Balla Gaye numéro 2 encore une fois di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax di leen baal àq parce que sport dafa metti donc warante yi xuloo yi ngir bëgg sa mbër am ndam
mu jaral la lu nekk donc maa ngi leen ciy jégalu parce que xam naa nu mel. macha allah. di nuyu aussi tamit lambuloo. mi nga xamante ne dëgg yàlla. géejooy moo dee ci xolam. macha allah. di nuyu Serigne Diouf. di nuyu sa téye bi mu tudd. Aliou. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di nuyuwaat encore lamb. bu baax a baax. ndax ñëw nga bi. ma laaj la Modou am sama waa ji. nee na moom mu ngi fi mais. bëggoon na fee ñëw sax mais. ma fekk ci yoon. moo tax mu ñëw fa rek pour seet si la. waaye xam naa ne dinaa la wax sa yóbbante. may kontaan bu baax nag pour gis ko. kontaan bu baax pour toog ak moom. ndax doomu géej waaye rek ëmb na lépp. ndax keroog ku xool point comme de presse bu ñu mujj def. la ma ko waxloo sax tey ma ko. walaay dëgg la. deret moo demee noonu. mooy dafa gis lu bëri loo xamante ne rek ndeysaan. waaw mooy loolu daal. te borom baax la. te maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. amiin amiin amiin. daa bëri ay fans. daa bëri ay soppe. daa bëri ñoo xam ne duñ ko bëgg. ngir wax analyser. moom analyser wu rek pour yem ci mbërëm kese. day analyser global. bu dee faale da koy wax bu dee defal da koy wax te loolu raar na ci ñu koy def léegi. donc man dama ko gis si moom. léeg-léeg nga gis ko mu sànni ay xeer. sànni xeer bi sàggal na mu ne day xas nit ki wala day wax nit ki lu ñaaw déedéet. day analyser rek lu mu war a teg ci yoon rek lay teg ci yoon. te loolu ñun en tant que doomu géejuwaay dëkk géejuwaay mu leer na yow géejuwaay nga gëm. mais bu dëgg jotee da nga koy wax waaye bu far jotee ñëpp xam ni fi mu far. loolu nag mbégte la yombul. man doomu géejuwaay la keneen. mu ngi ni yaraax la dëkk. Serigne nekk sama xel Serigne. donc bëri na yoo xamante ne àdduna far la kenn xamul nu mu demee. mais de toute façon daal man wax dëgg yàlla personnel. dama kontaan trop sama xol seet na. macha allah macha allah maa ngi koy ñaanal gudd fan. wér gi yaram. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. màggal gi ñu génn aussi tamit dugg nañ ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil aalamiin. ñu ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. ñu ngi jëm Tiwaawan aussi tamit. ñaanal kilifa bi. yàlla guddal fanam te cëram. suñu mbay si Mansour ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. gudd fan ak njabootam. ak ay raxam. ak ay njabootam yàlla guddal seen fan wéral seen cër. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw donc àdduna noonu la. mais làmb kontaan naa ci yow trop yàlla defal la jàmm ak tawfeex. vraiment sama xol sedd na mu. mais Omar fans yi ni ñu mel ci yow. défaite am victoire am match nul am. ba tey am na ci ñoo xamante bi nii sax chaque jour ña nga golf parce que dañu yaakaar ne Balla mi ngi foofu. te des fois yaa ngi golf des fois yaa ngi feneen a feneen des fois yaa ngi ci ruq bi fans yi ni ñuy mel ci yow. loolu lan la lay def te fans dañ daa ànde mbër. mu neex lan daa ñëw bu naqaree doo gis kenn. waaw Modou xam nga àdduna moom ñaar rek la lu baax ak lu bon te yàlla ñu yàlla xiir ci lu baax. amiin yaa rabbal aalamiin. mooy ndam yàlla moo ko yor victoire défaite yàlla moo ko yor. mais yàlla dafa dogal na ñun ndam ñu musaan am rek. dañ koy bokk ak suñuy fans yi. macha allah buñ ci def daara loolu am ci mbégte. pour jox ko fans yi. kon suñu diggante ak sumay fans yi da ngay gis bu combat Balla Gaye amee. da nga naan xanaa Sénégal wala àdduna war nga képp. mais Balla Gaye xanaa moo fi mbër. bëri na nag ñi may déranger mais loolu du dara moom laa mu ñoo ànd. waaw bëri na ñi may déranger mais moom laa mu ñoo ànd. ay Sinwaa lañ ay Indien lañ wala. non garaawul parce que sport moo mel noonu. waaw nit day dem ba benn moment boo xamante ni. day déranger ñu bëri mais nag loolu du problème moom sport ñu ànd moom àdduna ñu ànd. mais dañ koy sant yàlla ngir ñi ñu bëgg. parce que ñi ñu bëgg bëri na tellement que boo xamante ni moo du ñun. danga naan lii nekkatul làmb kese moo tax ñu bëgg ma. lañ ma bëgg personnellement. donte na nag ci liggéey bi moo tax ñu bëgg ma. mais am na ñoo xam ne liggéey bi taxul ñu bëgg ma dañ ma bëgg rek te yàlla rek tax. waaw di gërëm ñëpp di santaat ñëpp. xam ne daal man supporters yi maa ngi leen di baalu ak encore une fois. maa ngi leen di jéggalu. di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ak tawsiir. waaw loolu la ñuy ñaan. ok làmb nag benn question la am. parce que waxoon nga ne na Balla Gaye daggu yat. parce que nag rakk ji am na combat. te kenn ku nekk xam na nag Balla lu coow li bëri munoo daan ñaari Modou Lo ñaari yoon bëgg a ngemb sa rakk mu daan ko waa Parcelles fi mu ne nii ñoom ñépp ña ngay waaj parce que la fi amoon 2010 amaat fi 2019 bëgguñu mu nekkaat de Omar. bëgguñu mu amaat de. yàlla baax na. Omar waxoo de. non yàlla baax na. yàlla baax na rek. waaw
Sa Thiès mooy bëre ak Modou Lo xam nga Modou Lo bu baax Omar. te instant yi mooy buuru làmb ji ndax mooy roi des arènes. waaw yàlla baax na. Sa Thiès mooy Balla Gaye. ah loolu kay biti la fanaan nag Modou. saa mooy Balla Gaye. Balla Gaye mooy sax. kele bi mën nga koo jox 6 ak 9 la rek. boo nee nii mu jox la 9 boo nee nii mu jox la 6 mais yàlla baax na yàlla ci yàlla yóbbu ak mais Omar bala maa ñëw ci làmb est-ce que Modou ma nga daanoon Modou mii la oustaz bi. non man moom du ma ci wax rek maa bëgg a wax waaye du ci yàlla baax na. yàlla baax na. ok am na solo làmb la. balaa Balla tàggoo sant ak gërëm rek looy wax ci li mu wax ci yow lan ngay wax. non di ko si gërëmaat rek lii booy. jour bi ma njëkkee wax ni làmb la maa ngi koy gërëm. vidéo boobu moo ëpp. waaw si dafa viral. ñëpp ko apprécier. tey bu génnaatee ñëppay apprécier. kon ñun ñaar ñun fan si ñoo ñu xam ne ñun ñaar benn lañ. wallaay dëgg la. ñun dañoo yàgg liggéey kii daa yàgg liggéey fekk fi dara. tey bu fi dara nekkee rek nañ ko bàyyi. parce que moom nit ñi war nañoo mën a def ci idolam parce que moom Tyson la fi waxoon mooy idolam. àgg na fi Tyson àgg. wallaay dëgg la. ah dëgg la ba léegi ñaawawul ak Tyson. Balla Gaye ba nit la mos a defutul. Balla Gaye bu fekkoon ñoom Gris Bordeaux te bëre bi jeex. moo leen di njëkk a saafoo. dëgg la. ah lépp luñ fiy def lu dox ci mbëri Balla Gaye mi ngi ci biir sinon bu ñëw dañ naan affaire bi commencé gul. loolu yàlla moo koy def ci mbër jayuñu ko Balla Gaye rek ngay daan victoire yi nga amoon yëpp nga fàtte ko am déet ba pare nga ne kooku baaxul waaye mbër mi mën maa fi yor lamb la moo jël maire de Coticar wala jëru waaw ñaata yoon laa ko jël billet deuxième fois. mbëru kan la kan mooy moom lamb la pour du Balla Gaye alors waaw ñàkk naa trophée mais moom am na trophée maire de Coticar de jël na ko 2 fois de. macha allah waaw te doomu Géejawaay la. waaw te loolu nag sargal ko jot na te si ginnaawam laa toog waaw te sargal ko jot na incha allah. waaw loolu moom làmb. lu ñu war a sargal làmb la. Géejawaay gi yëpp war nañ ko yëg te war nañ koo xam. macha allah te incha allah ñun lépp luñ ci mën dinañ ko def Géejawaay yëg ko. sargal ko. loolu mbégte la féexte la doomu Géejawaay. ok loolu moom xobu seddu guy la. Omar nag Omar fair play gi nekk ci yow parce que benn question boobu la nga baal ma ko Siteu daf la daan di dem nga woo ko mu ñëw nga félicité ko te avant bëre bi am na ñu dégg ne Omar dafa blessé fair play boobu parce que du mbër yëpp a ko man lan ngay wax ci loolu ak lan ngay wax Siteu muy sa adversaire man je suis sportif Modou. damaa daan ba xam défaite nu mu mel. maa safrala damaa daan ba xam victoire nu mu mel. xam défaite nu mu mel. sama combat bi ma mujjee bëri Tapha Tine moo gën a métti. waay mais sama ngor mooy moom may dem noonu rek te ñëwuma saafante rek moom waxtaan ak moom. yombul nag. waay yombul de. loolu moom dama koy wax difficile moment bu métti waaw yombul quoi. mais boo gëmee yàlla dëgg nag ah gëm yàlla dëgg la de. waaw mais gëm yàlla te wóolu ko te xam ne tey yàlla moo la jox. tey moo la xaj. ah ñu sant ko yàlla nekk ay sportif rek loolu sant yàlla la loolu moom. waaw boo ñu daanee dinañ la wax félicitation. buñ la daanee aussi tamit dinañ la wax félicitation. waaw loolu moom sant yàlla rek la. kontaan naa ci yow Omar. merci beaucoup. Lamba la kontaan naa ci yow. maa ngi gën a bëgg tey moom fan si yëpp laa koy wax. na gën a gars yi gën a laal kër. waaw ñaanal ma sama mbër mi. macha allah. parce que li ma wax nii rëy na de. ah oui. te foo jaar ñu feete ko lu mu la wax day am. macha allah. te yàlla na ko si yàlla dooleel ba ñëpp dooleel ko si. waaw parce que loolu bu ko defee moom laa koy tuddee. kontaan na mooy invité d'honneur bi. kontaan naa ci yow Serigne Diouf damaa xam ne bis bi nga xamante ne làmbaloog moo ko xewle bala dina ñëw. dina ñëw loolu force la. loolu moom na ko gaa yëpp xam balaa saison bi tijji. nga koy dig gaa yi wala. waaw balaa saison bi. waaw bala nga mooy invité d'honneur. loolu cadeau la fii laa ko amee. incha allah. ñu sargal la ndax deuxième fois ngay jël maire de Coticar. en tant que doomu géej. en tant que doomu Géejawaay. waaw loolu àdduna da ko war a xam. sargal boobu de dina rek. loolu su ko defee borom di nga déggaat pop ji kon dañ koy changé. kon Balla Gaye bu ñëwee foofu dinañ génnaat beneen tekkoot ci kër bu bees. bu bees sax mais alors mais yow mafia chinois nga jiite wala indien wala ñan Serigne Ndour. maa lay nuyu di la ziar. yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm waaw. supporter bu fidèle nga nag bu fidèle kii mën na dem na ba sax yéen nekkatu leen ay mbër ak supporter dafa dem ba yéen ñaar ay mag ak rakk ngeen parce que da nga fidèle ci Omar Serigne. waaw Omar moom xam nga rek du làmb quoi sama frère la. xam nga di koy ñaanal jàmm di koy ñaanal wér yàlla defal ko jàmm. amiin amiin amiin. di nuyu làmbaloog. di nuyu tamit
sa copain bi Aliou waaw Ramadan Kër di ko ziar bu baax waaw di nuyu ñëpp de ñaanal jàmm di wax ne Omar wax na lépp quoi am na ko yàlla defal jàmm defal ko wér amiin may ko ndam bu amee combat ñaanal Sathies tamit combat bi mu jëm yàlla may ko ndam di ñaan tamit sama doomu nday au sud du combat bi mu jël tamit yàlla may ko ndam quoi waaw comme ni mu ko waxee rek fans yëpp ñu leen ñaanal jàmm di leen masaw di xam ne ñoom gis nañ yéene yu ñu am si Omar ak message yi ñuy jot ñun ak li nga xamante ne bëggee nañ ko waaw moom xam na loolu te yëg na ko comprendre nga di wax ne nag sport noonu la quoi di ko ñaanal wér daal waaw dina ñaanal taw fexe mu Modou ku baax nga sama waay nga waaw macha allah tey quoi di ñaanal ñëpp jàmm waa diaspora beeg chinois yeeg ñëpp maa ngi ñaanal taw feex quoi macha allah leen wax ñu dala seen xel bu baax a baax a baax di xam ne affaire yi sport la rek macha allah waaw Balla moom def na lépp wallaay waaw te incha allah li ci kanam mooy daax jaajëf Aliou sa anniversaire bi kañ la yow le 13 septembre nag sa fans bi mooy def anniversaire 13 septembre Aliou ah. waaw joyeux anniversaire Aliou la borom le 13 septembre. ñu ngi lay ñaanal gudd fan wér gu yaram ak wér la. yàlla defal la lépp loo bëgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax nga yàgg ko fete. ak njaboot geeg yëpp. macha allah di wax dundal seen love. macha allah Aliou nag mbégte am na de sa waay jaa ngi nii de. waaw tey moom Omar maa lay nuyu baax di la siyaar sa waay. lay delloo ziar bu baax. di la déggee bu baax a baax. di am mbégte bu baax ak contentement tey ñëw seet suñu frère. parce que du suñu mbër suñu frère la. ñu koy ñaanal suñu borom yàlla defal ko wér. defal ko sutura bu baax a baax yeneen combat yi ñi yëpp nekk ay ndam quoi. loolu lañ koy ñaanal bu baax a baax a baax. noo gisee Omar a ngi nii de. waaw bii moom moom de daa mel ni mi ngi entraîné nii de man loolu la ma jaaxal. non bii moom du ma bëre woon dimanche. bëriwul dimanche de. ok lu leer laa lay wax kay. ayca kontaan naa ci yow. mais kii day entraîné ba léegi wala. foofu laay tàggatoo non déedéet dama lay laaj loxo yi day entraîné wala entraîné. non loxo yi dañ génne ñoom ñëpp naan loxo yi ay sidit la ak ay yii nii ay nii. waaw léegi loxo fere baa ngi nii damay laaj. xam nga nangu koo génn mi ngi nii di ko nëbb day entraîné wala entraîné wul. nëbb na ko nëbb mu daan tey ñun dañuy faju de wéreguñ de mais Balla bàyyeegul parce que Balla tamit dañuy bégal bu fekkee ne ñi ngay bégal doyaluñ jërutul ñi la bañoon naa la bàyyi waaw parce que ñoom bi Balla li ma waxoon laay waxaa rek bi muy dugg kenn fekkewu te borom jom la buy génn kenn du ko taal wallaay dëgg la te moom bu génnee kuy bëggati kon fan laay amee li waaw mais bu leen yàq seen mbër bàyyi foo koy jëleeti na ko ñëpp ñaanal mu wér taalibe Serigne Saliou bi na ko ñëpp ñaanal jaajëf te li ma gën a neex si moom mooy murite gi gi si moom Balla moo fi génne taalibe la di lim sëriñam ba ñëpp di lim seeni sëriñ taalibe la bu njëkk nit ñi dañuy bëre rek te duñu wax sëñ Bass Baara mais dem na ba bu dee sëñ Bass Baara ku ne wëri sëb sëriñ wallaay dëgg la ah mu bàyyi boobu def ba naan 2 minutes kenn dootu fi léew doo jëmale bi kenn xamul wallaay dëgg li ma leen defaral si làmb ji bari na de même man làmbaloom sax bi ma ñëwee di suqa li ma fi rangé la wop kenn rangé la wu jaajëf kon gars yi nañ bàyyi xam ne fii lay xoyamee jaajëf tey bi ñuy ñëw dama leen ne buñ demee buntu kër Balla Gaye moom ma gisul gars yi ne damay ñibbi waaw bi mu ñëwee si garage bi ñaata gaynde laa la bu yuuxu nga gis nga dama lii benn la wala ñaar la te boobu ma ne la yu bëri la kon xam nga ne dama kaa xam la dëgg na ko gars yi ñëpp ñaanalal ma jour bi muy wax yàlla may ko jour boobu la war a ñëw ñëpp gis ko macha allah jaajëf